bakki jullit yi bakki taalibe yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di santaat sëriñ bi bu baax moom mi ñu taw feexele liggéeyam bii te mu doon lu mu fonk lool mu rëy lool ci moom nga xamee ni jomme na nit di ci bokk kon ñoo ngi ko ciy sant bu baax Mbàkke di ziar sëñ Maxtaar Mbàkke bu baax moom mi nga xamee ni mooy jëwriñu liggéey bi ni mu ko waxee rek bañ dalee ànd ba tey yàgg na lool waaye daara ji tawfeex rek la ci yegge kon Mbàkke ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér tey nag muy bis bu màgg lool màggaay bi li ko waral mooy ki ñu fas yéene waxtaane lott nañ lool sax ci suñu kàddu gi di ko waxtaane ngir kéemtaan gi mu doon muy soxna jaariyatullaahi maam Mariama Buso maam Jaara Buso moomu nga xamee ni kawtéef la ci mbindaafanu yàlla yi la ko def danañ ko xam ci biir waxtaan wi mu doon koo xamee ni mi ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Golare ca Fuuta 1833 waajuram mu góor di sëñ Mouhamadou Bousso sëñ Mouhamadou Bousso sëñ Hamad sëñ Amaat sëñ Aliyu Bousso sëñ Aliyu Bousso ba ci imaamul Hasan ibnu Seydina Aliyin ibnu Abi Talib kon shérif la ci wàllu baay waaye shérif la ci wàllu ndey soxna Astu Waalo kenn ku nekk ci ñaar ñi ko seq muy baayam sëñ Mouhamadou Bousso boo ko toppee mu soo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajuram bu jigéen di soxna Astu Waalo moom it boo toppee mu bokk ci shérif kon loola lu rëy la mu doon nag koo xamee ni li mu def ci jamono yàggul ndax koo xamee ne dañ ni 1833 la gane jamono noppalu 1866 kon 33 ans rekk la dund ci jamono waaye lan moo waral kooku nga xamee ni àggul sax ci ñeent fukki at yi nga xamee ni moom la ñuy wax ni fi la doomu aadama di mate dëgg-dëgg ba noppi doon koo xamee ni at mu jot mu am ak màggal loolu ab laaj la bu xóot boo xamee ni si danañ ci dikk ginnaaw ba mu ganee jamono Fuuta ca Gollare mi ngi tàmbalee ab liggéeyam Mbàkke Bawol noppaloo Saalum loolu it nag leen lu nekk daa am lu ko waral soxna si bi mu ganee jamono ci diggante ñaari waajuram yooyu soxna Astu Waalo mi nga xamee ne mooy waajuram bu jigéen mën na ni moo def lépp ci moom moo ko yar yarub jigéen yar ko yarub diine jàngal ko liggéeyub jigéen ba mu mat li mu doon mu tàmbalee ab liggéeyam Bawal mooy li ko booleeg sëñ Maam Mor Anta Sali ñu ànd liggéey boobu di ko liggéey ba ni mu noppaloo Saalum ci 1866 à l'âge de 33 ans soxna Jaara Buso moomu ginnaaw bi mu ganee jamono ba toll ci ab yar soxna Astu Waalo daf cee jëloon ay responsabilités nga xamee ni bàyyewu ko kenn da ko daan fii rek sax waa mbedd mi ngir bëgg yarub diine bi muy def ci moom mu doon loo xamee ni lu sàmm lay doon kon loolu warees na cee jàngat lu bare mu yor ko di ko jàngal alxuraan di ko yar ci diine di ko jàngal liggéeyub jigéen ba mu mokkal alxuraan ci fukki at ak ñeent
lu doy kéemaan sa waajur wu jigéen yor la di la jàngal ba nga warta alxuraan ci fukki at ak ñeent waaye yemul ci loolu moom soxna si mu wëy nekk ci loolu nekk ci liggéey bu alxuraan nekk ci ba bind ko lu mat ñeent fukki yoon 40 fois loolu lu yéeme la alxuraan ak ni mu toll nit ki mokkal ko waaye yamatul ci loolu mu bind ko ñeent fukki yoon te teewul jamono boobu yépp mu nekk amul lenn luy sooxe ci wàllu liggéeyub jigéenam kon ku mat a bàyyi xel loolu bokk na ci li waral Mariama la tuddoon waaye dem ba naan ko jaaratullahi loola rek mbir la moo xamee ne mu mat a jàngat loolu la jaaratullahi dëkkaale bi yàlla li ko waral nag mooy daa jëf-jëfi góor loolu nag alxuraan moo ko jàngale alxuraan mooy wax ni saa bu mu tuddee góor rek ci digle tudd jigéen kon doon na koo xamee ni jigéen ñi war nañ cee jàng waaye góor ñi war nañ cee jàng bu baax a baax ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan ci fukki at ak ñeent bind ko ci lu toll ñeent fukki yoon soxna Jaara Buso dafa wëy nekk ci yeneen fànn xam-xam yi di ko gëstu jox ko yite lool kem ni Sëñ Tuubaa waxe woon kanzi kitaabullahi wal xadiis wal adab la jamoo fiddatun wala jamoo dahab nga xamee ni moom li mu def trésor am moom Sëñ Tuubaa mooy alxuraan xadiis ak adab ay teggin waaye du caageenu alal ju muy dajale wala yu demee ci noonu soxna seet foofu rek la nekkoon ba wattu ci fànnu xam-xam yu bare sax ci loolu ci ab yar ba téere bi ñuy wax dalaa'ilul xayraati nga xamee ni mokkal na ko diir bi mu nekkee ci diggante boobu waaye yemul ci loolu moom soxna Jaara day wëlbatiku di jàngale alxuraan ak ni ñuy binde alxuraan ndax moom dañu wax ni calligraphe la woon dafa doonoon ku rafet loxo man bind macha allah bi mu nekkee ci diggante boobu ba toll ci dem kër xew-xew bu doy waar dafa xew ndax booba bi mu tollee ci dem kër rek dafay am ku ñuy wax soxna Anta Njaay doonoon moom it jigéen ju baax lool nekkoon ak sëñ Mamor Anta Sali mi nga xamee ne baxarul xulum lañ ko daan wax sëñ Mamor Anta Sali xaadi la woon boo xamee ni mu doonee géeju xam-xam moo taxoon buuri adduna yi doyloo ko ba ku mel ni Lat Joor daan ko àtteloo mu doonoon xaadi waaye nag mësta dëkk ak moom saa bu ci nekk rek fu Lat Joor dëkk day dëkk fajaas soxna Anta Njaay moomu soxna Asta Waalo lañ ko tuddee soxna Asta Waalo waajuru soxna Jaara Buso moo ko yar bi mu ko yaree ba mu toll ci dem kër mu jox ko sëñ Mamoor Anta Sali loola am na la ko waral ñu bari xam nañ ko ndax moom moo doonoon jigéenub sëñ Mamoor Anta Sali waaye xew-xew tàbbi ba far moom mu njëkk ca kër ga ci anam ñu doy waar bi mu nekkee ak sëñ Mamoor Anta Sali ab diir bu yàgg barakam jooju yi di soxna Jaara toll ci dem kër ci la ñëwee ci soxna Asta Waalo xamal ko ni ko ah man kat damaa nekk ak koo xamee ni ngërëmal yàlla di fa liggéey ngërëmal yàlla te xam naa ne la fa nekk mënuma ko jeexal ngiru yaatuwaayam damaa bëggoon nga jox ma soxna Jaara mii mu ñëw wettali ma wuteeg jamonoy tey nga xamee ni jigéen ñi moom kenn ku ci nekk daanaka sa bopp rek lijjanti woo keneen waaye kii ci ak mbaaxam ak defaroom dem na ba yéene ngërëmal yàlla li nekk ci kër sëñ Mamor Anta Sali ndax daa doonoon ku yéeme ku doyoon waar ci xam-xam ak ragal yàlla mu ni soxna Asta Waalo dama bëgg nga jox ma ko ba ñu def ca lañ ca war a def ba soxna si war a ñëw kër bi soxna Jaara biñ koy waajal nag ba mu war a ñëw kër sëñ bu soobee ndijaayam
daa jóg jël ab xeej jam ca dënn ba joxoñ ko ni ko soxna Jaaratullaahi xasal ndax jigéen buy dem kër day xas góor buy xare ji day xas mooy waatal ni nangam danaa ko def waaye nag mu doon waat boo xamante ne si du lu ñuy wax rek ci làmmañ waaye daf koy tudd ba noppi jëf ko nee na mu laaj alxuraanul karim bi nga ko joxee kaamilu alxuraan mu ni ko day yem ci aaya bi maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakina rasulallahi wa xaatima nabiyin nee na mu ne sama ngi yàqu na bu du woon aaya bii de ma ne dinaa jur yenent ca kër sëñ Mamoor Anta Sali waaye day du tee danaa fi indi koo xamante ni si ku tuddati muhammadu rasulullahi teg ko ci te ku ne xam na lool ku ni muhammadu rasulullahi ni xaadimu rasulullahi sëñ Tuubaa moom doon ko doy kéemaan ay mbiram mënee su koo lim waaye ba mu fa nekkee diirub jamono bépp mu saxoo di liggéeyal sëñ Mamoor Anta Sali mësta gàntu ndigalam mësta jéem a woroog moom jamono bu ci nekk mi ngi jéem a sax rek ci bay li sëñ bi doon wax naan fal ta'lami anna jihaadi niswati fii taati azwaj duna miryati nee na ngeen xam ne jihaatu jigéen dëgg de mooy sax ci topp borom këram ci dul werante ak moom kon kooku lu doy waar la sax ci ndigal yooyu mënees na cee indi rek ay xisse yu néew ndax bis wax na ni sëñ Maam Mor Anta Sali génn na di takk aw sàkket bi muy takk sàkket wi xiin wi sàq mu dellu ci biir waaye bi mu koy takk daa woo soxna Jaara téyeloo ko bi mu ko téyeloo sàkket wi ngelaw li ak xiin wi sàq sëñ Maam Mor Anta Sali daal di dellu ci biir di konne ay jaamu yàlla soxna Jaara moom téye sàkket bi taxaw ngir ndigal liñ ko jox te jox ñu ko weneen wu ko tax a mën a bàyyi sàkket mu téye ko fa ba fajar gi xar nga xamee ni la xaw keroog ci guddi gi yépp ci kawam la sottee waaye teewul mu sax ci ndigal loolu ba keroog muy jot leneen ba ci fajar gi sëñ Maam Mor Anta Sali bi mu génnee yem ci dal ni kii ku mu ne ko mën a Mam Jaara mën a Mariama mu ne ko Mariama ana looy def fii mu ne ko danga ne ma woon téel ma sàkket te waxaatu ko mu bàyyi loola moo ko fa bàyyi kon dégg ndigal ni mu amee solo rawatina koo xamee ni dafa nekk ci biir ci ab sëy wax nañ ni am na bis ngir bañ a waroog rek ndigali sëñ Maam Mor Anta Sali yi am na bis sëñ bi wutloo ko ndox soxna si bi mu dàkkee teen bi fekku fa baag waaye daal di sóobu rek ci pas-pas dugg ci teen bi moom ngir ne ala kulli xaalin dina andi ndox ba mu ko defee nee su diir rek ba root ndox ma ba noppi ci pas-pas rek suñu borom wallu ko fa mu génn indi ndox mi kon jigéen ju ne walla góor gu nekk war ngaa bàyyi xel ci soxna si ci taxawaay bu mu amoon waaye kenn ku nekk de xam na ni waat googu mu waatoon réussir na ko mooy def na résultat yi muy ku xool sëñ Maam Mor Jaara sëñ Maam Mor Jaara doonoon koo xamee ni ku kéemtaan ci wàllu xam-xam ak nangoo jaamu yàlla bi mu jógee ci sëñ Maam Mor Jaara mu teg ci borom Touba ginnaaw borom Touba sëñ Abibullahi ak soxna Faati Mbàkke waaye bu ñu xoolee li mu fa am ci këram gi yépp tàmbalee ci sëñ Maam Mor Jaara moom sëriñ bi daan wax ne amul bàkkaar
te da daan naafila kaamilu alxuraan guddi gu jot téeméeri rakka la daan julli nga xamee ni ñooñu Sëñ Tuubaa bu doon nit ñooñ doy nañ ko nawle waaye kenn xamul lu mu doon sëñ Abibullahi Mbakke sëñ Mamor Jaara moomu mi ngi des Bawal sëñ Abibullahi mi ngi des Xuru Mbakke soxna si nekk foofu di liggéeyal sëñ Mamor Anta Sali di ko liggéeyal ba dem Mbakke jot ñu dem Mbakke waaye diirub li mu nekk ci kër gi soxna si jikko ju rafet ji nga xamante ne si amoon na ko daan ko jëflante ak ñi ko yàlla booleeloon ku mel ne soxna Faati Isa waajuru sëñ Maam Cerno ak soxna Anta Njaay Mbàkke tedd ngay jikko yi soxna si amee woon kenn xamuloon lan la daana jëf ba daa xotti sax ay mbubb di ko jox aw nit naan leen soxna Anta Njaay Mbàkke moo leen ko jox ba saa bu soxna si génnee fu mu jaar rek ñu ni ko soxna si yére yi rafet na de mu ne xam naa ne loolu de mam jaar soxna Jaaratullaahi donc moo koy def ci teraanga nga xam ni jamonoy tey jii nit ñi taluñu lu dul yàqante taluñu lu dul seen bopp rek nga xool kii ci dimension bi mu tolloon ak ñi ko yàlla booleeloon ak ki ñu séqaloon doon ko liggéey doxalin wu rafet wi nga xamee ni daana ko doxee mu doon koo xamee ni lim liggéeyal sëñ Mamor Anta Sali ci daara yi rek doy na sëkk kéemaan ba jamono bu ci nekk ñu koy waxee jamono boobu li muy doon jaamukatu yàlla liggéeyub këram dara daaw ci tardé daana ko defin woo xamee ni wu day kéemaan la te du yàq dara ci ab liggéeyam moo tax ku mel ni sëñ Bachiru Mbàkke bi mu koy misaal dafa wax ni wa kaanat jaaratullahi maryamu salihatan afifatan dayinatan kasati salati wa sadaqati mustaslimatan li rabbiha qaimatan bi wajibati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa fi ma bayna wa bayna cheikh al imam al fara'i wa kaanat turabbi awlaadaha ala muriati diini wa taharati wa kasrati ma tahki alayhim al xikayat salihin nee na soxna si doonoon na koo xamee ni saalix la saalihaat li ñuy wax saalihaat bu ñu ko bëggee xam dëgg nañ dellu jàngaat ci soxna jaaratullahi maam Mariam Buso afifatan diiniyatan ku temm woon la ci taxaw ci diineem waaye kasiratu salaati wa sadaqati ku bari woon ay julli la ak saraxe bari julli nag buñ ko waxee moom soxna jaaratullahi maam Mariam Buso dara julli lu mat juróom fukki julli yi nga xamee ni moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jële woon ca yàlla ñu wàññi ko ba muy toll ci juróom moom bis bu ne daana matal juróom fukki julleem sëñ bi kooku ku yéeme la waaye yemul ci loolu alquranul karim la daan jëfandikoo ci buy liggéey ci diirub la nga xamante ne si day liggéey day tari darairul xayraat ak alquranul karim demoon na sax ba loolu yóbbu ko ci wérdu woo xamee ne saxaloon na ko ci ay bis gi muy juróom-ñaari fan yu nekk daan na kaamilu alquran ni mu ko daa jànge nag mooy dimanche lay tàmbali fatiha baqara ba maida talaata mu jàng maidatu ba yunus àllarba dana jàng yunus ba israil àllarba mu jàng israil ba shuara alxamis dana jàng shuara ba safaati aljuma dana jàng safaati ba majid samedi mu jàng majid ba naasi nga xamee ne noonu la daa saxoo di ko def mu mel ni waxtu julli wi jot na ñu jégglu rek te taxawal waxtu wi bismillah ku nekk xam naa
saxal werdu alxuraan ci anam boobu la ko daa jànge kon ab tegtal la ci murit bu ci nekk mu jéem kemtalay kàttanam ci roy anam boobu ndax tegtal la boo xamante ni si képp koo saxoo rek danga am tawféex ndax ñoom day lu ñu masaa di def rek am nañ ci tegtal gu rëy jamonoom boobu it daana ci boole saxal werdu dalailul xayraati bu imam Jazuli waaye kenn ku ci nekk xam na ni soxna jaaratullahi mam Mariama Buso la mu daalante woon ca kër baayam ngir fas yéene liggéeyal Sëñ Maam Mor Anta Sali am na ko am na bis rek am naar bu baax boo xamee ne daa ñëw ci kër sëñ bi mu ñëwee fekk sëñ bi daa doonoon ku xat ku ñàkk jot lool talutoon dara foo ko fekk rek mi ngi ci jaamu yàlla di bind ak di tari loolu rek la sëñ bi nekke woon diirub jamonoom wax ni salaatu sitta bi mati sitta taati batta mati say naar bi nag bi mu ñëwee xataayu kër gi tax giseeg sëñ bi jafe lool ci moom ba mu tàng jër rek ginnaaw bi waaye sëñ bi moom doonoon na koo xamee ni loo am lu la naqari boo ko gisee rek da nga yëg mbégte moo xamee ni kenn xamul nu mu toll sëñ Busra Samb dama koy dégg mu ni ku baax ki ay jamonoom daana woo nit kooku ba keroog muy fàttu day jekki day wuyu rek day toog ba si ak naan bakki kooku dafa doyoon kéemaan naar bi nag bi sëñ bi ubbee ba mu gis ko ni ko ana daifun jiitu min bilaadi baid ana fulaan ibnu fulaan lima lim ba doyal daal di taxaw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi daal di muri kaala ga ba mu gis jib gi ni ko Mbàkke Juuf mu ni ko Mbàkke mu ni ko kii wax ko kii mu tudd ana nan lañ demee ak moom mu ni ko xeexee naar koo kii nga tudd sorewuñu ndax boo nee Muhammadu Rasulullahi ni Xaadim Rasulullahi ni Muridullahi kon nag nañ fexee nekk foofu doon ay murid saadix xam naa ni li ñu yéene woon ci waxtaan wi yépp mënee su koo génne waaye nosaloon nañ ko ci yaxu nasaraan ak anglais joxoon ko waa cellule communication ñoom Sëñ Fallu xam naa danañ ko jàllale ñu tënk tuuti rek ci ay jikkoom yoo xam ne dañ koy yóbbal dafa am benn waykat boo xamee daf ko tënk ci ay bayit ci jikkoy soxna Jaaratullaahi lu góor war a roy ak jigéen mu ni lahu alaamaatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun duaun suma istixfaara sabrun wa xayaaun wa aqlaaqun muaddabatun tiibul kalaami wa ma bil xawli miqdaara nee na moom day ay jikkoom doon woon lu nëbbu ci kenn mooy koor te bu ñu waxee koor waxuñu weeru koor rek waaye soxna jaar danaa saxoo di wóor lu dul koor te wóor googu muy wóor du yàq dara ci li muy liggéeyam këram asalaatu liñ ci waxoon sànq rek mooy juróom fukki julli yim saxoo woon du'a suma istixfaara mooy saxoo ñaan ak jéggalu boromam doon nag way muñ nag buñ ko waxee daraja ju kawe la joo xamee ni du nit ki li mu ñàkk pexe rek ci lay muñ waaye ci li nga am pexe sax nga war a tàmbalee muñ muy lu jafe nag ci jamono bi kenn ku ci nekk yëg nga sa bopp
teg sa bopp foo xamante ni si yaakaar nga ni bu asamaan si doon wàcc nga téye ko loolu mata mooy tondiku la. wa xayaawun ku bari woon kersa la bari kersa gi wax nañ ne àgg na ci sax ba bu daa dox ba seen sëñ Mamoor Anta Sali di jàll day sukk ba mu jàll mu doog a jógaat ngir bari kersa. wa axlaaqun muazzabatun tedd ngay jikko foo ko takk rek weesu na ndax dañuy wax ni moo gën ci aw mag jamono sedd moo gën ci ñoom it jamonoy tàngoor ndax daan wax ni jamonoy tàngoor daana def ay pexe bay seral ndox mi di ko jox mag ñi ñuy naan ngir seen tàngooru yaram wàññeeku waaye daana sonn ci ñoom it bu dee jamonoy sedd di boyal di leen jox di leen muur ay mbàjj te loolu jëmmalewu koon kenn. am na bayru siiw boo xamee ni waxtaankat yi dañuy faral di ko wax soxna jaara bu aayee doom nga yépp ay rakkaaju la waraloon rakkaaju googu mooy jàppandi gu mu jàppandi woon ci ñoom xamul ni kii ab donga la wala doom la moo tax yar bi mu daan def di waxtaan ak ñoom di leen fàttali gaañu baax nga niñ daan def ñépp la ci amale woon jataay la daa def moom daawul grand place jataay la daa def dajale ñëpp di leen wax ni ah gaa yu baax yi kat nii lañ daa def nii lañ daa def nii laa def bokk baax gi sax wax nañ ni ci foofu la tàmbalee bés soxna si di waxtaan ni gaa yu baax yi daa nañ taxawee guddi moom mu tàmbali nag moom jël loolu def ko ab liggéey daa taxawee guddi daan taxaw di xool biddiw yi ak xeeti mel noonu di ci xalaat mooy al fikru joxoon ko yitte lool nee na mu doonoon nag ku teey ay wax nga xamee ni coow li lu mu bari bu la tontoo rek sa xol set ci wax ju rafet wax ju teey wax ju dal wuteeg jamono bi nga xam nit koo waxal rek bu la tontoo nga rus loolu lu mata wattandiku la di jikkoy jullit waaye nag wa bil xawle miqdaara doonul woon sax koo xamee ne ku bari wax la moom xayru kalaam maa xala wa dal la rek njariñ rek lay wax wala mu noppi nee na nag allaylu xaaimatun wa nawmu saa'im turaaqi rabbi ijlaalan wa ifkaara nee na doon la koo xamee ni day taxawaayu guddi di jaamu suñu borom waaye ay bëccëgam it da koy saxoo woor boole ci di fuglu boromam ak màggal ko ak di ko xalaat yooyu yëpp ay dayooy jaamu yàlla yu rëy yoo xamee ni nit ñi dañ koo xeeb waaye lu rëy rëy la mu ni talaazumul bayta xafan la baari aha bi taatin wa ibadatin wa ifkaara nee na ku daa sax ci këram la daawul wër rek di wëreelu déedéet ku daa sax ci këram la loolu nag toll nañ jamono boo xamee ni bokk na ci li gën a yàq jamono bi nga xamee ni alxuraan daf ko daan wax ni yéen jigéen julli ñi bu leen wër di tambaambalu ni jigéeni jaahil yi daa def buñ ko waxee nag jamono boobu mooy jóg di wër aka def naka sudul noonu waaye léegi la raw ndax léegi sa biir kër ngay toog nekk États-Unis li ko waral mooy technologie fi mu toog kon kenn ku nekk war naa woggaraat boppam bàyyiwaat xel moom mooy kan xamaat fu muy tegaat tànkam bu baax xam ne yàqu-yàqu yi ñu doon wax yépp ci àdduna bi fexe nañ ba indil ñu ko suñuy kër kon ñu wattandi ko bu baax la ñuy tëjee rek mooy li sëñ Maxtaar wax sànq te loolu mooy li sëriñ bi bëgg ci murit mooy ñu bennoo ànd di ko liggéeyal te yàlla rek a tax nañ ci gën a góorgóorlu te yeesal pas-pas yi sëñ Jili Mbàkke keroog riisoo rek ñu ngi ciy waxtaan li ñuy yàqal bari na lool te lépp àdduna kese la kon nañ ñuy seetantal bu baax a baax suñu doxin te xam ne liggéey bi la ciy mbégum sëñ bi mooy ñu ànd nosu mu sotti coleet moom day wàcc na ndax nee na jëf naa ngeen gis bind naa ba fi wax naa ngeen dégg te yii nag saa bu ko nit defee wàcc na kon nag ñun ñu koy woote woo bëgg a bokk ca rang bi topp ci ginnaaw sëñ bi nga xamee ne bu ne muhammadun rasulullahi ni xaadimu rasulullahi ni muridullahi nañ xoolaat bu baax suñu taxawaay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu